mu ne mu ngi laajte bàyyi lan la def ci tariqa tijaan bañ ne moo ko sigil beneen bi mu ngi laajte nit ku jàpp tariqa tijaan lan la lay jëriñ ci àdduna ak àllaaxira ñetteelu laaj bi mu ngi laaj bàyyi lan la def ci lislaam bañ ko war a tuddee cheikhul islam ndax balaa ñoo tuddee nit cheikhul islam am na lu mu ca war a def juróomeelu laaj bi mu ngi laaj ne dafa dégg ci ay nit ñoo xam ne dañuy wax ne bàyyi mooy yàlla muy laajte loolu nu mu war a mën a demee juróom benneel bi mu ne mu ngi laajte tariqa tijaan lan lay jëriñ ku nekk jullit ba pare waaye nag waa ji wax naa dafa ñibbi. gaayal fa toon laajal par benn rek. bu njëkk bi mu ne mu ngi laaj lan la bàyyi def ci tariqa tijaan bañ na bàyyi moo dundal tariqa tijaan. Seexu Tijaan bi mu desee fukki fan ci du génn àdduna. Seexu Tijaan bi mu desee fukki fan ci génn àdduna may bi lay maas. booba la ne faydu dana feeñ ci suma tariqa bi. booba la ne faydu dana feeñ ci sama tariqa bi. boobu fukki fan a ko desee mu génn àdduna. booba fukki fan a ko desee mu génn àdduna. muqaddam yi dikk gannaawam yëpp. muqaddam yi dikk gannaawam yëpp. jàngale nañ loolu waaye kenn mënu cee xam lan mooy faydu. jàngale nañ loolu waaye kenn mënu cee xam lan mooy faydu. bi bàyyi dikkee nag la faydu bi génn. bi bàyyi ñëwee nag la faydu bi génn. kon kay loolu rek buñ ci xemoon xam nañ lim defar ci tariqa tijaan. kon loolu rek buñ ci xemoon xam nañ lim def ci tariqa tijaan. Cheikh Tijaan. Cheikhu Tijaan. lim am ci taalibe téeméeri junne ak ñaar fukk ak ñeent la. lim am ci taalibe téeméeri junne la ak ñaar fukk ak ñeent. Nigeria rek la fa bàyyi am ci taalibe ëpp na ñeenti million. Nigeria rek la fa bàyyi am ci taalibe ëpp na ñeenti million. waaye ki la yokkal sa njaboot kay liggéey na ci yow. waaye ki la yokkal sa njaboot kay liggéey na ci yow. kon loolu moom buñ ko ci waxee rek su fekkee du sa xol bee feebar loolu war nga koy nangu. kon loolu suñ ko ci waxee rek bu fekkee du sa xol bee feebar war nga koo nangu. nit nag buy weddi ndek xañaan wala nget feebar boo ko indiloon jant ni dëgg goo mel ni jant yi du gëm. nit nag fii weddi ngir xañaan soo ko indiloon dëgg gu mel ni jant yi du gëm. loolu la ñu alquran jàngal. loolu la ñu alquran jàngal. wala in jiitahum bi ayatin. wala in jiitahum bi ayatin. la yaqulunna lasina kafaroo. la yaqulunna alladina kafaru. in antum illa mubtiloona. in antum illa mubtiloon. boo indi woon aaya bu fàngaaral comme jant. boo indi woon aaya bu fàngaaral comme jant. ki la weddi li may wax mooy yàqkat la rek wax di day yàq rek. ki la weddi li muy wax mooy yàqkat la rek day yàq rek. wéyal beneen. ñaareel bi mu ne tariqa tijaan lan lay mën a jëriñ ku ko jàpp ci adduna ak ci àllaaxira. tariqa tijaan ki ko jàpp ci adduna ak ci àllaaxira kay istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran. istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran jéggalu leen yàlla jéggal leen ndax yàlla ku mën a jéggale la. te bon ku jàpp tariqa tijaan jéggalal yàlla day waaxu fekk si la. innal wasaakirina laa kasiran wasaakiraati a'addallaahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. jigéen ñi tudd yàlla lu bari góor ñi tudd yàlla lu bari yàlla préparé na leen jéggal ak tiyaaba ju màgg. kon soo ne istighfar jullit yëpp a ko bokk. kon lu ci tariqa Cheikh Tidiane dox te laa ilaaha illallaah jullit yëpp a ko bokk. salaatu ala nabi jullit yëpp a ko bokk. ñu ne la wax nga dëgg 1 1 2 3 4 ba ca tan ten ñëpp a ko bokk. lu tax nag soo bëggee numéro téléphone dem ñaani ko. te xam nga ne 1 2 3 4 ya nga bind ci këyit ba yi nekk ci portable ba ni mu la mën a jëriñee te ñoom ñoo yem 1 1 la rek waaye 1 gën bind ca tabax ga muy numéro kër bokkut ak 1 bi nekk ci portable bi nag bon loolu lay jëriñ ak ban. mu ne lan moo tax ñi tuddee Baye Cheikhul Islam lan la def ci l'islam bañ tuddee ko ko. loolu màkka ñañ gëm waa màkka ñañ gëm na dem laaji leen ko ñoo ko tuddee. juróomeel bi mu ne dafa am ñu bi dégg ñuy wax ne Baye mooy yàlla mu ne loolu lu mu mën a demee. waaw Baye mooy yàlla loolu mën naa am jës bu gi maanaam rajo bi danaa wax ñu ne rajo yi wax nañ te rajo du wax. mu ne ndax sëriñ mën naa garantir taalibeem ne ko da nga dugg àjjana. waaw su fekkee ne daf ko sóob ci yoon yi yàlla ak yonentam wax maanaam oto bi man ngaa ñëw mu ne sooma oto bi du sooma waaye boo ci duggee mu yóbbu la sooma. laaj bu mujj bi mu ne ku xas ba doon jullit si jàppee tariqa tijaan lan la koy jëriñ. ki xas ba doon jullit jàpp tariqa tijaan lu mu koy jëriñ mooy ki xas ba juddu sa yaay tuddee la sa bay tuddee la tur
nga dëkk Gambie xam métier am lépp lu la dante tey jëriñ ko dante sa tur a ca nekk ak sa turu yaay lu mu lay jëriñ waaw mais dégloo leen tuuti des na benn laaj waaw dégloo leen tuuti waaw ñu dégloo tuuti des na benn laaj waaw kii mu ne moom dafa laajte ndax Luqmaan yàlla tudd na ko ci alquran su fekkee waaw fan la ko tudd ci alquran xam nga nag kotu téléphone duut fu ne lañ koy wane kotu ordinateur duut fu ne lañ koy wane kon gaa yi fa ñu dem sàcc sa affaire wasalaam jërëjëf dafa mel ni tey lii mooy waxtaanu